5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen bu baax a baax suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen ànd ak chaîne bi ñu àddu rek ci xibaar biñ fi jote nag kii di Ousmane Cissé nekk nag ki yore pôle communication bu nag parti bile di JPS moom mi ngi xamal ni sax seen benn rek frère dañ ko daal di jàpp rek moom Madiaw Diop la muy coordonnateur bu parti bi di JPS foofee ca Tivaouane nag ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu joti moom coordonnateur départemental bu Tivaouane bile jamono ji sax mi ngi nekk nag ak en contact ak avocat yi lee maanaam doon waxtaan ak avocat wam yi la nekk jëm ci jàpp biñ ko jàpp nag mu mel ni sax xamaguñu lan moo waral nag ñu daal di koy jàpp moomee di Diaw Diop nekk coordonnateur bu JPS bu Tivaouane mbokk yi jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di leen wax rek ngeen wéy di abonné waaye itam bu leen fàtte rek di bës cloche de notification bi.